asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax xaw naa guddi nag quoi mais message bu ma yitteel laa bëgg a lancé ñi nga xam ne ñooy njiiti Pastef yi gis nga nit bu naagoo daagu da koy yomb te ku daagu taxaw da koy yomb te ku taxaw kam yaakaaroon ni mën na koo jiitu kooku fare ko kanam da koy yomb lan laa bëgg a wax. mooy barki démb def naa benn vidéo di alerté di wax naan ñi campagne ci ville yi nañ ko bàyyi dem fa nga xam ni foofu lañ amewul poids électoral seen poids électoral fa mu woyefee nañ fa saf sàpp donte lañ fay am fukki fan fii nii ñu def fi benn fan tax fii sax même boo fi campagne yu toon doy na parce que convaincre nga leen ba pare waaye fële nga xam ni chaque élection foofu ngay ñàkkee foofu la ñu waroon a def 8 jours wala 10 jours wala bi Ousmane Sonko génnee mu jawale foofu. mais Ousmane Sonko 2 jours yi mu def ci diggante Dakar ak Ziguinchor yi dafa ëpp wala su ëppul tamit doy na sëkk bis ni que tey mu tàmbali dem ci àll bu sori ba fa Amadou Ba nekk instant bi Amadou Ba ma nga fa nga xam ni ñoom fa lañu ëppee poids électoral Amadou Ba ma nga fa di ko di bëgg gën a convaincre ñooñu léegi nag loolu pour ñooñu fu Amadou Ba jaaroon nga jaar fa yàq lam fa defoon mooy il faut nga teel faa dem. dès maintenant bu ko defee 4 jours yi nga rey ko fa 4 jours yi lépp luy xeetu convoi luy xeetu caravane ci Diomaye Faye lépp luy xeetu caravane duggandoo foofu noonu nga xam ne du ñu desal benn village du ñu desal benn ville du ñu desal benn gox loolu moo leen di may chance te loolu noonu yaakaar naa njiit yi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax war nañoo xam ni seen poids électoral woyof na foofu trop te élection campagne bi 4 jours moo ci des 4 jours. 4 jours te bu campagne bi jeexee te mokkal li jiwu leen foofu noonu jaar fa wax ak ñoom jaar fa seen caravane lépp lu ngeen am ci xeetu caravane dugg fu nekk yoraale photo yi Diomaye Faye yi fi Amadou Ba jotoon a jaar ngeen mujj ko faa jaar tasaare fa photo yi bu ngeen defut noonu day ragal naa foofa ñoom ñu gañewaat ko te foofa boo dee xool élection bu ñëw la muy am ci poids électoral ni muy diisee parce que daanaka mën ngaa raafale 4 villes yi wala 5 villes yi yépp foofa buñ ko limee rek dañ lay daane lu bëri moo tax foofu noonu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax yéen njiit ñi maa ngi leen lancé message bi ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax a baax a baax a baax barki dem waxoon naa ko pour ngeen génn ville yi dem ci village yi nag su maa ngi ko jublu côté Kédougou côté Matam côté ña sori ña daal ñi nga xam ne si chaque élection foofu ngeen di ñàkkee mais ñooñu convaincre la gul leen léegi nag ki nga convaincre gul kooku nga war a dem nga convaincre ko waaye ki nga xam ne si convaincre nga ko ba pare jërul yàq sa temps ci moom ñaan ko rek mu comprendre la nga dem liggéeyi faneen fi mais mat na bàyyi xel quand même mat na bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax